Coucou, hello méga, mes amis, c'est Rita Paradis Massaye Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne may remercier Adrien bu baax a baax mu organiser woon benn soirée foofee ca Petit Zing ñu daal di ñëw rek def fa suñu façon rek di sargal jigéen ñëpp daal di sargal jigéen ñëpp ñi fa nekkoon ak jigéenu àddina bi yëpp rukk ko rek ba mu daal di mokk waaye bu loolu yëpp weesoo damay wax ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci internet bi ndax nee naa la internet bi ba ko tubaab bi di créer daf ko créer woon pour boo amee sa liggéey booy liggéey nga fësal ko boo amee looy jaay boo amee sa musique boo amee leneen ak leneen nga daal di ko fay fësal rek waaye defuñu woon internet bi pour nga nekk ci doon magum jëm muskalafu jëm yor sa ndey bàyyi ko ca kër ga yor sa baay bàyyi ko ca kër ga daggaloo ko ay saaga waaye jàpp ndeyu jàmbur joo xam ne moo gën sa ndey ndeyam a gën sa ndey baayam gën sa baay nga jàpp ko di ko saaga ak di ko yekk mbelengaan Sénégal nañu am yar te am respect ci nit ñi waaye nee naa la boo nekkee xale amoo éducation de base boo màggee noonu ngay mën a mel ñun bi ñu nekkee xale suñu yaay bu doon wax ak man ñun ci ay bët rek la ñuy xool rek ñu daal di xam li ñu wax bu ñu la yaree yar boobu foo nekk danga fay mën a nekk da ngay jéem a defaraat sa toogaay kenn du ne doomu diw ja moo fa nekk moo fa def lii wala moo fa wax lii waaye nekk magum jëm am njaboot am ay sœur am ay mag am ay rak sa ndey jur la fa mu la war a juree yow amoo dara nekkul sa liggéey lu dul toog rek yor sa caméra rek di saaga ay ndey nee naa la massa coono ndax nee naa la yaa ngi gàddu bàkkaar boo xamante ne doo xam foo koy layoo ak yàlla kon Sénégal nañ jéem a am respect ci nit ñi man Rita ku ma tooñ baal naa la ku may bëgg a tooñ baal naa la ku ma saaga baal naa la ku may bëgg a saaga baal naa la ndax man dama belli happy di nayi lu ma bëgg a faj rek yàlla may na defal na ma teraanga boo xamante ne macha allah je touche du bois maa ngi koy faj man saagante wu ma kenn xasante wu ma kenn jëm leen a yaru te bàyyi ndeyu jàmbur yi ngeen di saaga fii koo fi saaga ndeyam saaga woo ndeyam waaye sa ndey ja te kër ga nga daal di saaga kon nañ jéem a yaru rek te xoola yéene wante jàmm Sénégal jëm kanam ndax nee naa la Sénégal jàmm rek moo fi xej I love you so much thank you